dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal.com tey la altine ñaar fukk ak juróom-ñetti fan yi maamu koor atum ji nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay ji yamoo ko altine fanweer ak benn fani janvier atum ñaar gi nekk ñaar fukk ak ñaar noo ngi ci ñaar fukki fani noor xibaar yi ci wolof saabal xibili ci xëtam mu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fës ci xibaar yi gannaaw jàmmaarloo yi amoon diggante way fipp yi Casamance ca Gambie ak soobare Sénégal yi ba amoon ñi ñu ca faat ak ñi ñu ca tegoon loxo Salif Sadio nangu naa bàyyi ña ñu téye woon gannaaw waxtaan wu mu seqoon ak kilifay économique yi Alioune Tine àdduna ci gouvernement bu yees bi ñu war a samp balaay yàgg muy xamle ni li ñuy xaar mooy ñu bañ a jiital biri politique ci xereñteg nit ñi ñu war a tànn niki ay jëwriñ ci gouvernement bi di ñëw ndax loolu mooy ndimbal ngir Sénégal rawatina Macky Sall mi war a door ak kayam ca mbootaayu réewi Afrique yi Omar Ndiaye bokk ci kilifay APR yi ca Tëngéej ca mer ba fat la def gannaaw nërmelu lëkkatoog Benno Bokk Yaakaar gi ca gox ba nee na ñoom ñëpp war a rus ndax bu ñu àndoon doon benn Yewwi Askan Wi du fa am dara bokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqarñe ba noppi ñaareelu xaaj bi dinu soobu ci xibaar yi biti réew yi soxna Ndeye Awa Diop moo koy firi fecce toftal ci xibaar yi tàggat yaram yeeg Serigne Makhtar Ndaw jeexale ko pàcc bii dina xel li bu ngeen taaxeerloonu yaatal xibaar jaa ngeen jëf mbokk yi dara di leen jàmm ci xibaar yi ci seen xëtu yéenekaay yu njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof niki ni ko baaxoo ànd ak yéen ci xibaar yu wérte wala fi di nuyu ak gërëm bu baax boolem rajo yi nga xam ni yaatal xibaar yi rajo Jàmmo FM mu ngi fële ca Noto Guy Jama ak rajo Daaru Muxti FM bokk yi ndoor xibaar yi niki ni ko junjee woon ci bopp bi ginnaaw am ndaje diggam ak kilifay économique yi Salif Sadio jël na dogalu pa bàyyi ñooñu mu jàppoon soxna Linguère bu sa dikkaat na ci la tukkee ca ndaje ma nu teewlu ko. ay fan ginnaaw jàmmaarloo yu amoon ba ay faatu am ci ak ñu amee ay gaañu gaañu ci soobare si ak ci way fippu yi kilifay économique yi ak kilifay way kaaraange yu Gàmbi yi sekk nañu waxtaan ak Salif Sadio démb ca Foni Beleen ndawi njiital way fippu yi digg nañu ca ndaje moomu ne dinañu delloo xareb Sénégal juróom-ñaari nit ñañu jàppoon ak yenn néew yañu téye jamono ji mboolem ña teewe woon ndaje ma ak askan wa dëkkee ca gox boobu it te jàmmaarloo sonaloon leen xamle nañu ne waxtaan yi nur na lu dëggu te it dal na xel ci ne jàmm mën naa dellu siwaat ca tund woowu bu nu sukkandikoo ci xibaar yi bawoo ci sobarey saagaam bi ginnaaw bi mu joxe ndigal ñu dem nemiku ñi ñu tegoon loxo ci la nangoo yabal ay ndawam ñu teewee waxtaan woowu way fupp yi samp woon ci dëkk yi digaloo ak Baleen Kapa ak Gikes nangu nañoo jóge ca mbeeraayu Gàmbi daldi dellu ca seen dal ya ca Casamance déggoo yi nag tax na ba yëf ya dalaat doonte ña dëkk ca Foni ñi ngi wéy di sàkku ci xareb Sénégal ba nekk foofu ñu bàyyi kilifa ka dëkkub Karoor di Modou Mbaye ak alkaati bi di Abdou Diame te ñu tegoon leen loxo ci jàppante yi doxoon diggante MFDC ak soobare sa Sénégal yi Linguère Bousso Saabal di ko jaajëfal bu baax soxna Linguère Bousso nu wéyal xibaar yi wax ci lu soxal jongante gogoxaan yi nu génn muy ab laaj bu samp ndax Déthié Fall mooy ndaanaan lu mag li làqatu woon gannaaw ndam lu yaatu li lëkkatoog Yewwi Askan Wi am ci jongante gogoxaan yi leeral yu gën a yaatu nu ànd ceeg soxna Fatou Gueye Fall. càkkuteefu askan wi la kujje gi amal ndax lu yàgg ñu doon sàkku ci kujje gi ñu ànd doon benn ngir mën a taxaw ci yittey askan wi boole ci jàmmaarloog nguuru ku Macky Sall kàddu yi la kii di Déthié Fall mi lëkkale këtub mbootaay gi yëkkati woon ca ba ñuy taxawal lëkkatoo gi mu fesaloon yéenem ci ànd ak lëkkatoo gu mag goo xam ne woy politique yépp dañu ciy maase ànd loolu tax mbooleem kilifay lëkkatoo gi rafetlu jaayanteek dogu googu Déthié Fall amee tax ba ñu tànn ko muy seen ndaw fépp ci réew mi boo seetloo njureef yi Yewwi Askan Wi am njiit yi dale ko ci Khalifa Sall Ousmane Sonko Malick Gakou Aïda Mbodj Habib Sy Serigne Moustapha Sy ak Déthié Fall ñoom ñëpp a joxe seen bopp ngir lëkkatoo gi mën a am ndam
waaye lan moo tax ñu wax ne njiital parti républicain pour le progrès mooy loxo bi nekk ci ginnaaw ndam lu rëy li Yewwi Askan Wi am dale ko ca def ay yëgle ngir ñu sàmmonteek yoon yi ñu tëral ci wàllu jongante yi dabu yi mu dugal ci diir bu gaaw ngir xam lim kay Yewwi Askan Wi xeex bi mu def ca Matam ngir gisaat lim kay atu yi muy jëmale ci jëwriñu biir réew mi Antoine Diome ci bépp labaj ndawal Yewwi Askan Wi ci réew mi moo taxaw temm ci woo mbooleem naataango yi mu seqal lëkkatoo gi ñu teg bët lëkkatoog nguur gi te bàyyi xel bu baax ci ni ñu doxalee yoon wi ñeel jongante yi Fatou Gueye Fall ngir saabal. jaajëfal ko bu baax soxna Fatou Gueye Fall nu wéyal xibaar yi wax ci kàddu yi Alioune Tine àdduna ci gouvernement bu yees bi ñu war a sampat muy wax xalaatam ci li muy xaar ci jëwriñ ju njëkk ji war a ñëw nu teewlu ci soxna Nogoy Dieng. ci sunu kanam la nekk dellu si jëwriñ ju njëkk ji yàggatul njiitu réew mi Macky Sall day door ak kayam ci boppu mbootaay réewu Afrique yi ci weeru février wi teru nun ma réew yi li ñu xaar mooy ñu bañ a jiital yëfi politique ci xaranteg nit ñi ñu war a tabb ci seen ngor ak ci seen jaar-jaar di li njiital Afrikajom Center xamle bu nu sukkandikoo ci Alioune Tine mu doon yëkkati ay kàddu ca irajo ca jataay bu sori bu dimanche yi yëpp des ko war a bàyyi xel faw ci gouvernement bu yees bi mu yëg ci ak coppiku bu baax yaakaar naa lu ñu soxla la lool sax waxuma la ngir Sénégal rek waaye rawatina ngir kaayam gi mu war door ci mbootaayu réewu Afrique yi di li muy sàkku ci kàddu gi Nogoy Dieng saabal. di ko jaajëfal bu baax soxna Nogoy Dieng nu wax ci lu soxal jongante gox-goxaan yi Pape Diop mi ngi sàkku ci mboolem ñi ñu fal ñu am ngor ci tabbu gi leen fere Sénégal yi def nu teewlu ci soxna Khadija Ndiaye. ca ba ñu fesalee njuree fi jongante gox-goxaan yi Pape Diop mi njiite la bokk gis-gis àdduna ci mbir moomu ba mu ndokkalee ñi ci raw ba noppi xamle na ne moo ngi waajal la jongante jaamur yi ñu dëgmal la ci mbir mu fesal la mu ngi ci xamle ne maa ngi sant yàlla mi nu may nu amal la jongante yi ci jàmm ak dal teg ci it musal nu ci fitna yi ñu ci doon ragal bu weesoo yenn rëq-rëq yi ak biir yu dëng ci jongante yi wet yi moom yàlla dogal na mu jàll ci jàmm bég naa lool ci gis fere Sénégal yi wane kanam gu leer ànd akuk mat ak tënku gu yéeme ci jikkoy démocratie ci kanamu àddina sépp di li mu ci dolli Khadija Ndiaye ngir saabal. soxna Khadija Ndiaye nu wax ba tey ci lu soxal jongante yooyu fële ca Tëngéej ak nërmelu ka Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp war a rus bu ñu àndoon Yewwi Askan Wi du fa am ndam di kàddu yi Omar Ndiaye bokk ci lang gi di APR ay kàddoom nu teewlu ci Xaasibaare Géey. taskatu xibaar bu siiw fi doon wax ci yéenekaay ni mësul a gis ñu soxora ne kilifay APR yi Omar Ndiaye kilifa ak làng ci Tëngéej nee na it noonu la gisee mbir mi ndaxte ginnaaw bi ñu fesilee njuree fi ndégg nu kii ci Tëngéej moom jàpp na ne APR lépp la ñàkk fi mu toll nii muy xam ne danoo xeexante ci sunu biir def liggéeyu kujje gi amaana Yewwi jot ci nguur gi waaye artu woon nanu waa APR te jëm nañu leen a xelal laata jongante yi di door kilifa ak APR gaa ngi doon fàttali ci Facebook li xewoon ci atum 2024 waaye kenn digluwu ko ñenn ñi gaaw nañu jiital seen bopp te fekk leer na leen ne du ñoom la kilifa APR gu mag gi tànn ki fi waxoon ñépp ne mooy nekk tànneefu kilifa gu mag gi ngir nekk farab dëkk bi dafa dàcc bi mu tànnee Ismaïla Madior Fall ginnaaw ñaxtoom bu ñaaw te fees lool ci ëtti caabal yi jiital nañu ko ci lim kak soowu Tëngéej ak gox bi waaye walis mu indi njaboot gi ci boole leen ñu nekk benn dafa dem moom dong leen rek leen boole ŋàññi la wax bi kilifa gu mag gi tànn ba da ngay jàpp sax ne moo nekk seen wujju du ñoom fi doon wax ne tekkiwul dara di waxit ne jógewul Tëngéej wala day ñàkkaloo Benno Bokk Yaakaar ñoo fi doon waxit ne njiitu réew mi def na njuumte lu rëy bi mu tànnee Ismaïla Madior Fall jéem nañu leen a leeral ne kilifa gu mag gi moom mi ñu jur ci wàllu politique te xam li xew tànnul Madior ci neen waaye xibaar yi doon jot doon junj ne mooy la wax bi gën ñoom ñëpp dañoo bañ a ànd ak moom xeex nañu ko xeex bu metti it waaye kilifa gu mag gi am na dëgg ci seen kaw ñoom ñëpp loolu la kilifa Tëngéej ci xamle. mi ngoog di ko jaajëfal bu baax Xaasibaare Géey bokk yi loolu moo bural xaajub xibaar yi bu ngeen taaxeeloo nes tuut ni ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi gannaaw bàkk wi. xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Makhtar Ndaw lañu ci àndal Serigne Makhtar ginnaaw bi ñu la nuyoo di la dalal bu baax ci xibaar yi ndax yaram wi mbaa mu woyof bu baax a baax kon nu bàyyi la nga firifee ci li gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi.
asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci saabal tomb comme ginnaaw bu nu leen nuyoo di leen dalal di leen jaajëfal itam ci topp gi noo ngi leen di siyaare xibaari tàggat yaram yi kon dañu koy doore ak jongante réewi Afrique yi Sénégal du mën a démb Guinée équatoriale ñetti poñ ci benn gayndey Aliou Cissé yi nag jàll nañu ci xaajub ñaareel bi muy ndam loo xamante ni féexal na xol yi saa Sénégal yépp tey am yaakaar ne li ci topp ay gën a neex. Égypte itam du mën a ki nga xamante ne moom mooy mbokkam mi di Maroc ñaari poñ ci benn Barouk Mohamed Salah gi dina dem ci xaajub ñaareel bu mujj bi jongante xaajub ñaareel bu mujj bi dina dox diggante Cameroun ak Égypte Burkina Faso ak Sénégal. wurekat yi bari Cameroun gi yi nga xamante ni jox nañu leen seen neexal yi ñu doon sàkku wala bokk yooyu nga xamante ni moom la ñu leen diggoon ci bu ñu jàllee ci xaajub ñaareel bu mujj bi maanaam jot nañu seeni neexal waaye nag ñoom dañ ko jébbalaat ñi nga xamante ni ñoo ñi loru woon ci fowub Olympique bi daanu woon ci jongante bi doxoon diggante Cameroun ak Comores. kon Serigne Amsatou Fall dañuy jël fafal naaw gi daal di ni coow dem ba fa nga xamante ni moom mooy tugal foofee nag coupekatu Manchester United bii di Mason Greenwood moom dañu ko tuumaal ak siifa ba yoon sax mu jéem a koo téye teg ko loxo ci noonu tere nañu ko mu tàggatu ak baram gii di Manchester ba jëmi jamono. mercato la ñuy waxtaane muy njënd ak njaayum wurekat Youssouf Badji mi am ñaar fukki at dina dellu fa Belgique ca Barouk Charleroi FC ci ab ale. AC Milan teg nañ njëkk ngir jënd ki nga xamante ne moom mooy Renato Sanchez waaye déggoo amagul ci seen diggante AC Milan ak ki nga xamante ni moom mooy Lyon. Aubameyang nangu naa dem ca Barcelone ci lu dul njëkk sax nag maam dafa bëgg a dem rek noonu te Barcelone du génnee dara ci ay koppar bu nu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom mooy caabaluk sport gi saa Gabon bii di Aubameyang moom noppi na ngir wàññi ak payooram itam boole ci ngir Barça mën koo jënd. Frank Lampard torlu na ak pasuk ñaari at ak xaaj ca Barouk Everton ga tàngi ndombele mi nga xamante ni itam moo nekkoon fële ca Tottenham moom mujjee naa dem ca Lyon ca France démb la woon loolee waxtaan wa nag ma ngay dox diggante Tottenham ak Lyon ba tey donte ne jeexagul ba Bruno Guimaraes moom nag torlu na li nga xamante ni itam ak pas la gu yees digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Barouk Newcastle njëg gi toll na ci li nga xamante ni moom mooy ñeent fukk ak ñaar ci ay tamdareeti euro ak neexal bu toll ci juróom-ñetti tamdareeti euro ba tey. kon Serigne Amsatou Fall loolu moo fi ruuse woon ci xibaari tàggat yaram mbokk yi ñu doon topp ci saabal tomb com noo ngi leen di jaajëfal di leen dig daje ci beneen jotaayu xibaar jërë ngeen jëf. mi ngoog Serigne Makhtar Ndaw di ko jaajëfal bu baax ci xibaar yi tàggat yaram yooyu mu doon firi fecce nu jàll ci pàcc bi mujj ci xibaar yi. pàcc bi mujj ci xibaar yi niki nu ko baaxoo ànd ak yéen ak seen wopp wi dina xel li nu ci ànd ak Serigne Modou Niang ci waati wolof yu gànjur yooyu muy indi ci biir xibaar yi bis bu set sëñ Modou noo ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax. ana loo indil bokk yi tey. jërëjëf Serigne Amsatou Fall maa ngi lay fay nuyoo te di la jaajëfal ci aajo xibaar yu leer waaye di nuyu mboolem waa saabal yëpp ak ñuy bàyyi xel seen xibaari saabal yi ak seen wëpp wii di naxeli sëñ Amsatou ñëw ci waat fi bàyyi woon mooy lan mooy mburumburaan ak mburtaan mburumburaan nag liñ koy wooyee ci wolof bari na lool niki soccet yu ndaw yu bari yooyu soccet buy door a jur doom yu bari yooyu day seen di wooyee mburumburaan niki wuy tamit tóortóori wuy yooyu bu ruusee ci suuf tóortóor yu bari yooyu bu ruusee dañ koy wooyee mburumburaan kon mburumburaan bari na lool ci wolof mburtaan nag wuy bu jógee ci tóortóor ci mëtagut aw wuy loolu mburtaan lañ koy wooyee waat yooyu gaa ñu bari tekki nañ ko Baye Cheikh Daaru Italie ndonga bopp Assane Thiam Touba tekki nañ ko ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax kon ñu ñëw seen waat tey muy lan mooy jurxul ak nàkka joor jurxul
ak Naka Joor boog gaay na xeli jërë ngeen jëf. mi ngoog ay ca bokk yi na xel yi nu àndoon ceeg Serigne Modou Niang di ko jaajëfal bu baax yemoo ko fi ñu yëkkate jotaay bi cant ak ngërëm ñeel na boolem ñu jàppoon ci xibaar yi ba mu yembu di jaajëfal bu baax soxna Khadija Ndiaye moo loo taabay xibaar yi fekkoon ak Xaasi Baara gi di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal it bar gi fare woon ca mbind ma fàtte woon suñu naataango yi rajo Jàmm FM ca Notto Gouye Diama ak rajo Daaru Muxti FM ci yaatalum xibaar yi cant ak ngërëm ñeel na bokk yi fare woon ci teewlu gi man ngeen a wéy di topp xibaar yu wér te wala fe ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wër tomb saabal tomb kom bokk yi jaa ngeen jëf dig daje beneen yoon dem sopp na yàlla di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suufaat nu yendoog jàmm jërë ngeen jëf. saabal tomb kom yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen naam.